laaj bi ci tegu benn waay ci nee na mu ngi tudd astafurlah benn waay la kii Massamba Gueye la bu ñu wax Massamba Gueye nee na bu fi nit bawoo suñu borom moom ko ñeent fukki lixlaas yi ñu koy jàngal ndax ñeent fukki lixlaas loolu lan mooy cosaan la mu ne ndax ab xadis la wala lu ñu gëstal baat la ci saa def ko tey xam ngeen ne ci ñaanal néew na luñ ci doxal ci xadis yoo xam ne isnaad ba wala maanaam mu xaddisoone yi amuñu luñ ca wokk xam nga ne alxadisu saxiix rek ñoom la ñu toléré alxadisul xasan léeg-léeg ñu toléré ko sàkk nañ ko ay sax alxadis saxiix mooy lan day nekk muttasilan bi udulin daabitiina na fekk ne xadis bi dëggul ca ci ñu ko déggee ba ca saaba ba ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñëpp di ñu xam ne ñëpp di nit ñoo xam ne ñu jëri xel lañu du ñu ay fàttekat te ñu ñëpp maanu xam ngeen ne xadis lu doy waar la ndax sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi ba am téeméeri at ak ñaar fukk ñu soog a commencé bind xadis xam ngeen ne bu si sëñ Tuubaa jógee léegi yàggagul juróom fukki at ak nangam te toujours dañ ñaa ngi koy waxal lu mu waxoon di yokk ci lu mu waxoon ak di la wàññi xam ngeen ne kon loolu doy waar la waaye li tax ci baax suñu borom arab dañu doonoon xeet woo xam ne nit yi mémoire lañu mémoire mooy lan fàttaliku boobu li leen ko may nit ñoo xam ne du ñu bind toujours dañuy tàmm takk nit ki day tàmm takk di takk ba aadawoo ko ba nga xam ne mémoire am dafa bindoo loolu ba nga xam ne du ñëw mu takk ko doomam juddu doon na ci moom loolu ba noppi wéyee moom itam takk googu ba nga xam ne xutba benn arab day taxaw wax xutba irtijaar xutba bu gën a kéemaan bu fa jógee lu mat fukk wala ñaar fukki nga xam ne ñëpp wattu ko kenn ku ci nekk solo ko jëlee ci moom suñu borom defal leen loolu. ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaba yi dañ ko xamoon fonk ko ba nga xam ne lépp lu mu wax lu nga jóge ci yàlla dañ koy daal di wattu ñoom ñëpp loolu dimbale woon na leen ci wattu ni mu leen leere woon ne wa maa ataakum rasul faxuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu lu ñuy dee rasul faqad ataa Allah wóor leen ne itam xadis mooy firi alquran ndax alquran bari na mutashabihat bari na ay secret ak i lënt yoo xam ne même aju na ci yi ci aju ci jaamu yàlla sax jëfi yonent bi ak i waxam moo ko firi ku nekk xam na ne julli tisbaar ñeenti rakkaa yenu ko taaya def yëpp gis nañ ko ci alxuraan waaye ci jëfi yonent bi wala ci waxam nañu jëlee yooyu loolu yëpp dimbali woon na leen ci ñu jéem a waxtu seen diine ñuy waxtu di mokkal ñu toogee nag li tax daawuñu bind xadis say bind alxuraan yonent bi salaam moo ko tere woon ci njëlbéenu l'islam ndax bañ ci wax ñenn nag ne dañoo bañ alquran jaxasoo ak lu dul alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa taktubu anni shay'an ghayra alquran fa man kaana kataba minni shay'an falyamsah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn bind lu bëri lu muy jëlee ci sama jëmin lu dul alquran ñeneen ñi ulama yi gis ne tere woon nag ci njëlbéen bi waaye bi nga xam ne dem nañu ba arab yi jàng nañu alquran ba balaaxa alquran ni mu wuuteeg lépp nga xam ne benn minute mën a wax lu kii maanaam ba nga xam ne xàmmee nañ ci lu alquran ak leneen lu mu doon ak wax yonent bi yëpp mu digle bind ñu nekk li ay ahadis yoo xam ne digal na leen bind ñu istaan bi yaminika uktubu li axikum fulaan ila axiri ak ci ñu doon yi nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi bind ay waxam te yonent bi bindee la moo xam ne day juum di fàtte mu dem waxi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko bindal diñ naa ne dara du génne sama jëriñ ci lu dul dëgg fekk na alquran wax ko maa ngi ko anil hawa loolu ñoo ngi sukkandiku ci bari kon ci mujj bi li taxoon ñu di tere ba mu jaxasu alquran bi ñu demee ba xamee alquran lu dul alquran daga na la ne leen ñu bind waaye lépp taxul woon li ñu bindoon bari daanaka suñu ndax ulama yu bari ci tegu yëpp dañ buñ la jàngalee sax dara boo ko bindee ñu far ko doo wala duuf ñu la waxati dara dañ naan wattul li nu daan wattoo bi gàddaay ci amee bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay ci amee téeméeri ak ñaar fukk ñu tàmbalee bind ñu bari jaxasoo ci am ay nit ñoo xam ne ay yawar lañu bëgg a yàq l'islam dugg ci ak i sankat ak ñoo xam ne politiciens lañu bëgg a dëggal seen sunu jublu di wax ay inventé ay hadis yoo xam ne dañuy def tabrir jëfi ñooña ak di yëkkati ay nit ak di wujje yooyu yëpp xew am ay zanadiqa yoo xam ne dañu daan
sos ay xaddis di ko dugal ci biir xaddis yi naan ci yonent bi la jóge ñenn ñi ragal wax ne yonent bi naan ci Aïcha nangam sangam sangam Abdul Karim ibn Abil Awja di ko taxawalee di ko rey dagg boppam ngir gën tax bu mu defoon ci di sos ay xaddis daal na def ci atraaf ne ñeenti junni xaddis sos naa ko yoo xam ne daganal naa ca xaraamal naa ca def naa ci def dugal naa ko ci biir téere julli ñi waaye nag teewul bu xaddisoon yi bu jógee ci farlu bi ñu am ak xereñ bi tër nañu ay tënk yoo xam ne wóor na ne amul xaddis bu ñu nangu tuddee ko saxee te ñërul li ci nekkay moo di am na xaddis yu bari sax yu ñu wàcc te wér na ndax sart yi ñu tëral moo dëggal aswaar min xadidin xawla xaddis xaddis bu ñu tuddee kon saxee li tax mu xaddisoon yi itam te nu mun la dëkk ñoom it tasdid boobu moom ngir mu gën a maa xar si suñu suuf si walaay duuroon ma am xila bi dañoo sewal yëf yi toog ànd ak benn ci boobu sikri boo xam ne nanguwuñu dara nangoo ji nga da bañ a ji nga te isnaad li nga xam ne li ma wax ne mooy sart isnaad bu nekkul saxee rek nanguwuñ ko bu nekkee saxee bu nekkee xasan dana nekk xadis dana nekk daif sax te wér ndax daif itam bu dul saxee du xasan rek daif nga te nag ñi nga xam ne nag ñu yeewu ñu te xam xadis que attane dina sonn ci xadis te gën ko cee xam ñu dañoo ci lam Ahmad bin Hanbal nangu nañu daif sax ku ko jëfandikoo ci loo xam ne tarxiib ak tarhiib la te du saxal benn atte boo xam ne bu bees la léegi nag bu ñu dellu see kon bu ñu xamee loolu lépp ci xadis ak ñu daañu teengale bu ñu ci dikkee bëgg ci atte lépp nag daañu ci lu bari wóor kon ñeent fukki xulwa bismillahi rahmaani rahim ak ñeent fukki xulwa am na ay ahadis yu ñu critiqué yoo xam ne saxal na ko waaye nag ci ahlul basaa'ir ci awliyaa yi ak yenn ci ulama yi ñoom recommandé nañ ko jox nañ ko it ngëneel yoo xam ne am na ci yoo xam ne saxal nañ ne dañuy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne ulama yi dañoo wuti ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ fi jógee lu mu waxaat lu mel lu waxoon ba mu fi nee te sukkandikoo xadis yoo xam ne nee na képp koo xam ne gis na ma ci nelaw man la gis ndax seytaane du ma laax ba mukk képp ku ma gis da nga ma gis ñu ne da nga ma gis bi yomal xëy am la wala da nga àgg ci daraje gis ma fii ci àdduna ndax am na ñu ko gis fii ci àdduna vraiment yi werante ci werante yu bari waaye ñun ko seet doole ñu nee ñu lu mu ci mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission accompli maanaam li ko fa mu doon pour wax ko jaam ñi wax na ko ba noppi beneen atte waral dara lu saxal loo xam ne de gannaaw su fi jógee la mënatu la nekk sariya ci boppam mënu koo nangu mënuñu koo weddi sax waaye mënuñu sañ ñu ko jëfe sañ ñu ko na jàppe ne lu mel ne li nga xam ne moom la waxoon bi fi nekkee am na ñeneen ñoo xam ne nee nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxaat bu fi jógee yokkul ci sariya bi dara ay ngëneel lay doon waaye du yoonal tashriix boo xam ne ay loi lay indi kon ba tey li ngeen wax dàqul ne lu mu wax ba mu fi jógee waxi baatin la joo xam ne mu mel ne ba mu fi nekkee ci dëggu la ma wax waaye waxuñu ñu def ko même pied d'égalité que li mu waxoon bi mu fi nekkee ñi nga xam ne sax su borom yi baatin nañ taxaw gis nañu ku dee lu mu la wax dëgg la ci gént loo xam ne du wax ni ki garab wala wu bëgg itam lu mu la wax dëgg la rawatina nag Saalix rawatina yonent sallallahu alayhi wa sallam mu fekk ci ahadis yooyu waaye ajjula yi nga xam ne am nañ ko ci yenn ci ñaanati yooyu muy ñeent doxal wala yooyu muy jàng ñaaral ci ñeent fukki guddi wala ay bés ñi nga xam ne taxal nañ ko am nañu hadis yu sukkandikoo hadis yi nag ñi nga xam ne ñoo seet nañu critiqué nañ ko mu mel seen ci xam ne dem nañ ba dàq ko sax daanaka Cheikh Moussa man mosuma koo gis li ma xam Cheikh Moussa moom ma jub la woon ma jub mooy nit koo xam ne da nga jublu ànd ak standard yàlla sol la leer ba nga fekk